asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi nga xam ne yéen a ngi ci Huraasul Iraada yépp di ñu déglu dellu si waat nañu waat tey ñoo ngi war a jàng wa tafwiidu amrin summa husnu tawakkulin xuduun xushuun wal bukaau bi dillati wa tafwiidu amrin summa husnu tawakkulin xuduun xushuun wal bukaau bi dillati. loolu mooy li ñu war a jàng tey ci usulu tariqil qawmi ahlul haqiqati zuudu gële ñu waxtaane woon nag keroog dafa am addis buñ ci waroon a wax ak yéen ñu dem ba jubal ko daal di fa yem tey nag addis boobu la ñuy jël muy benn nasiha ci nasaih yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu noppee ñu dugg ci wa tafwiidu amrin summa husnu tawakkulin. yonent bi dafa wax ne yaa ayu annaas uskuru haazima lazzaat fa innakum in dakartumuhu fi dayqin wasaahu alaykum wa in dakartumuhu fi ginan baghadahu ilaykum innal malaaya qaati'aatul aamaal wal layaali mudniyaatul aajaal wa innal abda bayna yawmayni yawmun qad madaa ahsaa fiihi amaluhu fa qatama aw qutima alayhi wa yawmun qad baqiya laa yadri la'allahu laa yasilu ilayhi wa innal abda inda xuruuji nafsihi wa uluuli ramsihi yara jazaa ma aslaf wa xillata ghinaa'u ma xalaf ayu annaas inna fil qanaa'ati la ghinan wa inna fil iqtisaadi la bulgha wa inna fi zuhdi la raaha wa inna li kulli amilin jazaa wa kullu aatin qarib. Yonent bi di wax ak ñun ci wàllu dëddu àddina ne ayu annaas uskuru haadima lazzaat yéen nit ñi fàttaliku leen màbbaa na bànneex yi. kan moo di màbbaa na bànneex yi? màbbaa na bànneex yi moo di dee. fa innakum in dakartumuhu fi dayqin wasaahu alaykum xat-xat bu ngeen mën a nekk ci àddina bu seen xel demee ci dee xat-xat ba day mujj nekk yaatu ci yéen ndax lu mu xat-xat bàmmeel gën a xat te fa ngay mujj. kon xat-xat boo nekk rek boo fàttaliku dee xat-xat ba day mujj yaatu. wa in dakartumuhu fi ginan baghadahu ilaykum su ngeen ko fàttalikoo ci wërsëg wu bëri wu leen wër itam dootu leen bëggati wërsëg wa ndax da ngeen naan bu dee dikkoon tey rek ma daal di yem ak ñëpp du ma ci amati dara dañu neen ñoo koy séddoo. kon soo fàttalikoo dee ci xat-xat dana yaa soo fàttalikoo dee ci am-am dootoo ko gis. mu ne innal manaaya qaati'aatul aamaal wal layaali mudniyaatul aajaal. gis nga dee mooy dogaa ko nab mébét looy xelaat naan bu ma dundee dinaa def lii dinaa def laa dinaa dugg fii dinaa génn fee ba dee dikk na la kërit fa la koy yemale da koy dagg mooy daggaa ko nab mébét. wala yaa di nag mudniyaatul aajaal gis nga buñ la bindee ci sa biirum ndey dañ lay waxal dañ la fay bindal waxtu wi nga nar a dee ak ñaataat ngay am. guddi goo tëdd nelaw yeewu rek googa moom ma ngay xëcc dee sab gàppa ngi jege rek waaw ngi mel ni buum gooy wëgg te boo eggee ca catlam nga dee waaw. guddi goo tëdd fanaan bët set rek xëccu na ci sa dee gën koo gàtt te yëguloo ko sa appab dee mi ngi lay gën a jege. wa inna al abda bayna yawmayni yawmun qad mada ahsa fii aw uxsiya fii amalu fa xutima alayhi wa yawmun qad baqiya la yadri la'allahu la yasilu ilayhi
nit ku nekk ñaari bis ñoo ko séq démb ak suba démb wéy na lam ca defoon bind nañ ko kaste ko ma ngi fa toog di ko xaar moo xam lu bon la moo xam lu baax suba xamul dana cee gëm déet mën naa am balaa suba dikk mu dee kon tey jii na ci góorgóorlu yeneen bi ne wa inna al abda inda xuruji nafsi i wa ululi ramsi i yara jataa ma aslafa wa xillata ginaa nit ki soo xamee ne ma ngay génn àddina ñi di ko dugal bàmmeelam day daal di gis pay ak lu baax la mu daan def lépp mu daal di gis ne ay bu bari woon ndax lee de duma doy su boobaa itam la mu bàyyi gannaaw danaan su may gon duma ko fa bàyyi yoon waroon naa koo def ci yoonu yàlla kon tey jii ma fekk ko fa yeneen bi daal ne ayu annaas inna fil qanaati la ginan wa inna fil iqtisaadi la bulga nee na yéen nit ñi doy na am koom yemale say bëgg-bëgg itam dina taxa egg fa nga jëm ànd ak fajuk aajo wa inna fi suudi nag la raaxa mu ne doylul ab nooflaay la ndax li nga am bu la doyee nga doylu rek nga daal di noppalaayu waaw nga boo dëddu àddina doyloo li nga am rek am nga ab nooflaay wa inna li kulli amalin jasa wa kullu aatin qarib na leen wër ne jëf ji nekk am na ak fay te lépp luy dikk dana egsi jëf jëpp joo gis am na ak fay bu dee ju baax bu dee ju bon jamuy lu bon te lépp luy dikk dana agsi beneen boroom xam-xam loola moom wax yonent bi jàll na beneen boroom xikma dellu wax ne addunya innama turaadu li salaasatin al is wal ghina war raaxa àddina buñ koy bëgg ñett tax tedd nga ak koom ak nooflaay ku dëddu àddina rek doon ko tedd ku bañ a fuqale ci biir àddina itam da nga noppalu am na nag genn góor yàlla gu daan wax Bahluul ñu defoon ne ab dof la mu daan dof lu boog laa mën a wax Bahluul dafa dox ba dajeek Haaruna Rashid Haaruna Rashid ne ko isni waar ma fa qaala bima aisuka lu ma lay waare haatihi qusuruhum wa aati quburuhum dof bi ne ko xoolal ñi tabaxoon pale yee ñoo nekk ca bàmmeel yee kon lu ma lay waare doye loolu la ko dof bi wax ne ko ñi tabaxoon pale yee ñoom lañ suul ca bàmmeel yee kon kay jaratul ya amirul mu'minin lu ma lay waare doye ña tabaxoon pale yee ñoo nekk ca bàmmeel yee ne ñu suul kon kay loolu doy na jarul ma di la waar summa qaala kayfa bika ya amiral mu'minin ida aqaamaka alxaqu taala bayna yadayhi wa sa'alaka an innaqiri walfatili walxitmir wa anta atshaan جيعان عريان وأهل الموقف ينظرون إليك ويضحكون فخنقت الإبرة وأمر له بالسلة فقال ردعا على من أخذت من قبل أن لا تجد لهم شيئا ترضيهم به ثم أنشد يقول دع الإرث على الدنيا وفي العيش فلا تطمع ولا تجمع من المال فما تدري لمن تجمع فإن الرزق مقسوم وسوء الظن لا ينفع فقير كل ذي إرث غني كل من يقنع Bahluul lay wax de Bahluul ne ko yow amirul mu'minin Haaruna Rashid noo nar a def
bis bu la yàlla taxawalee ci kanam jaamam ñi ñépp wër la mu laaj la ferñeent laaj la mboxasam tàndarma laaj la doom ba laaj la ñam ba lépp loo ma sa jaar sa loxo bii mu laaj la ko du bàyyi lenn fekk yaa ngi xiif boole ko mar ne futt ne dungu dara walu la àddina yépp wër la di la seetaan nee na bi loolu amee rek Haaruna Rasiid jekki-jekki jooy daal di koy dikkal mu daal di iyu daal di jooy daal ne dag yi jël leen nangam jox ko ñu daal dem jël mbuusam xaalis indi ba loolu di ko xool ba yàgg mu ne ko delloo ko ca ña nga ko jële woon moo gën a wóor de bis dana jot nga nar leen koo delloo te booba doo ko fa am da ko woon ne lii nga may jox ci ay nit ñi nga ko jëlee delloo ko ca ña nga ko jële woon moo gën a wóor ci yow kat ndax bisa ngi ñëw boo xam ne danga ko bëgg a delloo te doo ko mën a am daane teg ba yàgg mu daal di koy woyal ne ko da'il irsa ala dunya wa fil ayshi fala tajma min al mahali fama tadri liman tajma waaye Haaruna Rasiid bàyyil foqale bàyyil addina gi xër gi nga xër ci dundu bàyyi ko bàyyil dajaleem alal yow xamoo koy dajaleel sa alal ji fa inna rizqa maxsumun wa zu zanni la yanfa faqirun kulla si irsin xaniyin kulla man yaqna mu ne ko jërul fuqale yàlla dafa séddale wërsëg gi ñaaw njort ci sa borom amul njëriñ ki lay dundal ba déwén dan la jox nga lekk ba déwén ku fuqale nag ku ñàkk lay doon donte dafa am waaye ku doylu moom ko am la donte amul dara loolu la baax loolu waxoon Haaruna Rasiid ci du fi dunya léegi nag ñu ñëw ci bayitu tey wi mooy wa tafwidu amrin summa usnu tawakkulin xuduun xushuun wal bukaau bi zillati ñi nekk ci biir xuraas nañ ñu may buñ ñuy woowati fekk ñoo ngi jàngale bis buñ gisee ñu bind tàmmat rek ñu xam ne wax ci jeex na waaye fekk ñoo ngi jàngale ngay sànni nga di ñu woo du sotti kon wa tafwidu amrin summa usnu tawakkulin xuduun xushuun wal bukaau bi zillati bokk na ci usulul qawmi nga wéer sa mbir ci yàlla suñ boroom bokk na ci itam nga rafetal sag wàkkirlu mooy usnu tawakkulin xuduun bokk na ci nga wommatu xushuun ànd ak toroxlu wal bukaaw ak jooy bi sillati ngir rus loolu ci jikko yi nga xam ne nit ku aw ci yoonu yàlla war na koo jikkowoo ca la bokk ay mbiram yépp mu wékk ko ci boroomam boole ko rafet ak wàkkirloom bokk ak wom boole ko ommatu ko ànd ak toroxlu ak di jooy ngir kersa ci jamono ju nekk buñ ne tafwid nag jiifiri wéer mbir jëmale ci yàlla dañu ne at tafwidu samaratu taslim alladi huwa samaratu tawakkul wa inama sadara bi li kawni i ala maratibi tawakkul boo gisee ni muy waxee nag daf ne tafwid ne usnu tawakkul te tafwid la njëkk a wax te tafwid moo gën a sori tawakkul ci kaw ndax tafwid ci boppam moo di meññetam taslim te taslim moo di meññetam tawakkul ku wàkkirluwul ci yàlla doo ko mën a jox sa bopp wommatu ci gannaawam ku wommatuwul ci sa gannaaw borom doo ko mën a wékk say mbir kon tafwida mujj moo gën a féete kaw taslima ko jiitu tawakkul topp ci kon bu ne wa tafwidu amrin summa usnu tawakkulin kon ci diggante boobu dugal na fa taslim léegi nag maratibu tawakkul
yooyu nga tawakkul ci boppam tafwid daf koo gën a féete kaw. kon maratibul aarifina billahi wala xaalul aarifina billahi mooy tafwidul amri ilallah. atawakkulu ala llahi nag mooy xaalul mubtadiin. atafwidu warada mooy raddu kullu amrin ila alfaili almuxtaar. tafwid mooy lépp lu dikk nga delloo ko ci yàlla mi tànn tey jëf. tawakkul nag mooy loo gis nga wékk ko ci yàlla. yàlla mooy ki nga xam ne yafalu ma yasha wa yaxtaar. kon lépp lu am nga féetale ko ci sunu boroom loolu moo di tafwid. mu ne wa in aradta an takuna min al akabiri saadaat fa kun mutazakkiran qawla ba'di alil isharaat tazakkar jamili inda kawnika nutfatan wala tansa taswiri li saxsika fil asha wa sallim li tadbira wa alam bi annani unaffisu ahkami wa af'alu ma asha. nitu yàlla ku mag dafa wax ne sunu borom subhanahu wa ta'ala day wax ak jaam bi ne ko fàttalikul sama jëf ju rafet ji jamono ja nga nekkee di ak toq man yu te bul fàtte mukk ne man maa la tabax maa la dessin maa bind sa jëmm ji ci sa biirum ndey ba nga nekk jëmm. kon li gën a wér mooy jëlal pexe jox ma rek noppalu. boo jëlee pexe jox ma da nga noppalu ndax man may ki nga xam ne may appliquer atte yi te may def lu ma soob. boo fàttalikoo nag démb bi sa démb bi nutfa ak muduxa ak alaxa ak isaam ak kasawnal isaama la man ba ca tabarakallahu ahsanul xaaliqiina da nga ma bàyyee sa bopp ginnaaw bi nga ñëwee fii ci àddina. kon tafwidul amri ilallahi dana noppalat jaam te mooy jël sa mbiru wékku ko sa boroom. mu am benn suufiyanke boo xam ne dafa rombon benn waaye boo xam ne Ajaaj ibnu Yusuf as-Saqafi daf ko salaboon muy lang. mu ne yaa rabbi inna hilmaka ala zalimina qad adarra bil maslumin. yàlla sa lewet gi nga lewet ci tooñkat yi dey mi ngi lor ñi ñuy tooñ de. mu wax loolu ci xel mi ba mu ñibbee mu tëdd ne nelaw gëf ko mu nelaw. yowmal xiyaam daal di taxaw ba yowmal xiyaam taxawee mu mel ni moom daa dugg àjjana. ba mu duggee àjjana mu fekk kooku ñu salaboon mu nekk ca àjjana alal aliyiina. mu dégg benn waay buy annoncé di wax ne hilmi ala zalimina xad jaala al maslumina fi ala aliyin. mu dégg baat bi wax loolu naan sama lewet ga ma lewatoon ca tooñkat ya moo may ñañu doon tooñ àjjana ji gën a kawe. maanaam la ko ci yàlla bëgg woon mooy lewet gii ma lewet ba Ajaaj ibnu Yusuf di jàpp jullit ñi di leen salab te waxuma dara te jullit ñi di ko muñ fab seeni mbir wékk ma ko. loolu mooy indi ma loolooy waral ma indi leen ëllëg àjjana ji gën a kawe ñu dëkk ca. ba léegi bokk na ci li wane ne nit ki dana def tafwidul amri ilallah fab say mbir yépp nga wékk ko yàlla. dafa am benn waay boo xam ne ci nit yàlla yi la bokk. mu romb jigéen ju rafet mu nekk soxnaas góor gu ñaaw. seytaane man ko mu ne ndaw si ma yow jongo ma noo nangoo doon jabar waa jiite da ngeen a luumante. ndaw si di ko xool ba yàgg mu ne ko waaye yow it saa waay juum nga ci ni ngay waxe de. yaa ngi ñàkkee teggin sa borom de. sama jëkkër ju ñaaw jëmm ji xëy na daa rafetal digganteem ak boroomam yàlla jël ma man mu rafet mii fayee ma ko. man mu rafet mii te yor jëkkër ju ñaaw ji xëy na man itam damaa ñaawal sama digganteeg sa boroom yàlla fayee ma jëkkër ju ñaaw ji
moom muy sant man muy muñ bu ñu dee ñu dem àjjana loolu itam ci tafwidul amri ilallah ila bokk kazalika bokk na ci tafwidul amri ilallah yi jël mbir yépp fi bàyyee ko yàlla ba léegi bokk na ci tafwidul amri ilallah dafa am genn góor goo xam ne nitu yàlla la lu ko mës a dara rek mu ne waaye loolu moo gën loolu kat moo gën bu doonutoon bu gënutoon yàlla du ko def mu dëkk nag ca kaw ga ak ay mbokki dëkk doom xam nga dëkki kaw yi ab dëkk lee ne nii ab dëkk nekk ne ab dëkk nekk ne ab dëkk nekk ne dañuy sorante ku nekk dëkk fa say tool ku nekk dëkk fa saw xur waaye duñ dend doo def benn groupe góor gi nag ak njabootam gi amuñu woon lu dul fenn mbaam mu ñuy roote ji amuñu woon lu dul benn xaj boo xam ne moo leen di wattu seen jur gi amuñu woon it lu may genn séq goo xam ne moo leen di yee fajar xaj mbaam séq loolu lañ amoon yàlla def xaj ba wopp dee ñu laaj ko mu ne moo gën bu gënutoon yàlla du ko def ti lii ñëw rey mbaam ma ñu laaj ko mu ne moo gën bu gënutoon yàlla du ko def guddi jot njàppaan dikk fëq sëq ga yóbbu lekk ñi ne mu ne daa gën bu gënutoon yàlla du ko def ndekete am cong nar a ñëw ci dëkk bi guddi ga ca topp nag am cong ñëw ci seen baadiye ba mbëwi xaj yi nag ak ŋaaxi mbaam yi ak sabi ginaar yi ci lañ mën a xamee fi gaa yi nekk gaa yi topp fa xaje di mbawe attaqué dëkk yooyu yépp rey nit ña jàpp nit jigéen ña ak gone ya ay jaam yóbbu leen bët set seen kër ga dong nga des ci biir màndig ma góor gi ne leen xam ngeen lu nu musalam fii mbaam dafay ŋaaxut séq sabu fi xaj itam bawu fi te gaa yi ci guddi lañu songa tudd wi su fi nëgë ni bu fekkoon sunu mbaam maa ngi fi tey bu ŋaaxee ñu déggu ko danañu yóbbu rey ñu bu fi suñu séq gi nekkoon bu sabee ñu jàpp ñu bu fi suñu xaj bi nekkoon it bu dee géppandi beeg cooleeg yuux yi la mbaw te su mbawee ñu boole nu ci kon bari na lu yàllay def nga wiir ko sa bopp te fekk wiir ga nga koy wiir sa bopp moo gën ci yow kon tafwiidu amrin wiir sa mbir ci sa boroom suma usnu tawakkulin boole ko rafet wakkirlu xuduun wommatu xushuun toroxlu wal bukaaw ak jooy bi si lati ci toroxlu loolu itam bokk na ci usulu tariixil xawmi kon loolu mooy tafwidul amri ilallah léegi nag ñu dem ci usnu tawakkul yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man ahabba an yakuna aqwa nnaasi falyatawakkal ala allah wa naika qawluhu taala wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu wa qawluhu subhanahu wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin fatawakkulu min lawasimi kamalil iman li'annahu al-i'timadu ala al-khaliqi duna ru'yati al-khalaiqi wa la yamna'u al-akhdhu bil asbab shu'udul malik al-wahhab mu ne tawakkul nag bokk na ci li nga xam ne ci usulu nit yàlla yi la bokk ndax yonent bi nee na ku bëgg a nekk ki gën a am kàttan ci doomu aadama yi ne wakkilu ci yàlla man ahabba ku bëgg na an yakuna aqwa naasi falyatawakkal ala allah koo xam ne bëgg ngaa nekk bëgg ngaa bokk ci ñi gën a am kàttan ci mbindeefi yàlla yi na nga wakkilu ci yàlla mu ne dana doy lool fa yàlla waxee ne wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu ku ko jàng xam ne wakkilu ci yàlla am na njëriñ mooy ko wakkilu ci yàlla yàlla moo lay res ak it fa mu wax ne wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin te in arfu shartin wa jasmin la
kon bu yàlla ne wa alallahi tawakkalu in kuntum fatawakkalu wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin kon loolu wane na ne sarti ngëm bokk na ci wakkirlu kon lawasimil kamal al imaniya al tawakkulu daf caa bokk ndax tawakkulu moo di i'timaadu alal xaaliqi doona ruyatil xalaa'iqi a tawakkulu mooy nga wakkirlu ci aji bind ji te bàyyi ñam bind loolu nag terewul nga jël ay asbaab du tee nga jël ay sabab kon a tawakkulu alal malikil wahhab du dox sa diggante ak al axsu bil asbaab adamul axsi bil asbaab nag tawaakul la bokkul ak tawakkul mooy yàcc na yasar di xaar yàlla mi ci asamaan mu dikk loolu bokkul ak tawakkul mooy ngay sabablu te wakkirlu ci sa boroom am nañu wax ne ci baadul aarifina yi wax ne atawakkulu huwa tar'ul badan fil ubudiyya wa tawaqil qalbi bir rububiyya wa tumaninatu ila al kifaya fa in utiya shakar wa in muni asabar am na ci nit yàlla yi ko wax ne tawakkul boo ko xamul mooy jël sa jëmm ji teg ko fa jaam ña di jaamu yàlla léegi nga jël sa xol bi nga wékk ko ci yàlla mi borom mbindeef yi ànd ak dal ba noppi nga doyloo suñu boroom ak di ko sant loolu moo di tawakkul bu la yàlla indilee xiiwal nga sant bu la yàlla xañee nga muñ am na ci góor yàlla yi ku wax ne alaamatu tawakkuli an la yas'ala wala yarudda wala yahbisa nee na tawakkul dëgg mooy doo laaj kenn ku dul yàlla te ku la laaj doo ko delloo loxoy neen te doo nëbb te doo denc dara loo am jox ko ñu ngir yàlla neñ loolu mooy tawakkul am nañu wax ne wa akmalu ahwalil mutawakkili an yakuna bayna yaday llahi ta'ala kal mayyiti bayna yaday ghasilihi am nañu wax ne dëgg-dëggi tawakkul moo di nga nekk ci sa kanam borom mel ni nit ku dee te loxoy ko koy sang yuqallibuhu kayfa araad laa yakunu lahu harakatun wala tadbir ni nit ku dee def ci kanam koy sang daal nga xam ne da koy wëlbati comme nam ko soobee waaye néew bi moom amul i pexe amul dara lu muy jëm dana yàcc rek noonu la tawakkul mel am nañu wax loolu am na ci nit yàlla yi ko wax ne haqiqatul abdi indi fi tawakkulihi sukunu ihsaasihi an kulli matlubi wa an tara'u li kullil xalqi muttari'an yasunu asrarahu an kulli mahbubi am na ci gaay yàlla yi ko wax ne dëgg-dëgg jaam ci ak wakkirloom moo di day dal ak yëg walif lépp lu muy sàkku du ko sàkku ci kenn ku dul ci yàlla ihsaas sukunu ihsaasi yi an kulli matlubi wa in tara'u li kulli xalq muttari'an yasunu asraru an kulli mahbubi nee na boole jeg moom ci biir mbindeef yi day nekk nit ku dalale koo xam ne kii ay secret du ko wax kenn ku dul boroomam Abu Ali ad-Daqaaq nag dañ ko laaj mu ne lil mutawakkili salaasu darajatin atawakkulu summa taslimu
summa tafwidu fal mutawakkilu yaskunu ila wa'dihi wa sa'ibu taslim yaskunu bi ilmihi wa sa'idu tafwid nag moom yarda bi hukmihi. Abu Ali ad-Daqqaq bañ ko laajee dane mutawakkil day ñetti daraja la. bañ ko laajee moom Abu Ali ad-Daqqaq dane mutawakkil de ñetti daraja lañ am. bu njëkk bi mooy tawakkul, bi ci des mooy taslim, benn bi mooy tafwid. mu ne ñu ne ko waaw tawakkul mooy kan, mu ne al mutawakkilu yaskunu ila wa'dihi, maanaam ku wakkilu ci yàlla moom digg bi yàlla daf koy doy mu di ko xaar. jooju dara jàngoo. ñu ne ka kan, mu ne saahibu taslim moom yakfa bi ilmihi, maanaam noddu gàngoogu. allahumma rabba ati dawati taama wa salatu alqaima ati muhammadan alwasilata alwahdina wa darajata rafi'a wa wasil maqamal muhammad allati wa'atta. kon tawakkul ñetti xeeti daraja moom la am. daraja ji ci nekk moo tiim morom ja. al mutawakkilu yaskunu ila wa'dihi, ki wakkilu ci yàlla moom day dal ci waxi yàlla jëm digge ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. waaye ànd ak loolu yëpp nag yasaluhu de borom taslim gi nag ñu ne fa yaktafi bi ilmihi ta'ala bi haalihi wala yasaluhu. borom taslim moom day xam-xam gi ko yàlla xam rek noppi. ñu ne ko borom tafwid nag mooy borom tafri mu ne leen borom tafwid nag mooy ki nga xam ne bu neexee mu ne bu naqaree mu ne ndax day xam ne lépp coobare yàlla la. kooku mooy borom tafwid. Atim al Asam nag dafa am benn waay boo xam ne dafa mas a toog ak moom ba yàgg mu ne ko waaw Hatim al Asam yow li ngay dundee fan nga koy jëlee, ndax gisuma nga liggéey yoroo métier yoroo dara looy lijjanti ba mën a génne xaalis. Hatim ne tekk ba yàgg mu ne ko walillahi xasaa'inu samaawaati wal ardi walaakinna munaafiqiina laa yafqahuun. yàllaay borom magasin asamaan ak suuf waaye naafiq yi xamuñu. kon tafwiidul amri ilallaahi mu ngi noonu. albukaau bi zillati nag moom daanaka moo xusoo ak xudu moom jarul ñu di ko xóotal, moom xam ngeen ko. xudu mooy wommatu say cër ci yàlla, xusoo mooy toroxlu ci kanamam, jooy ci torox ngir yàlla yi tamit ci axwaalu saalihiina la bokk. bu ñu del si suba danañ ko leeral bala ñoo dugg ci bayit bi ci topp bëgg ñoo guddal prix